bi loolu wéyee nu fas yéene noo dugal gaal jëme réewu itali noonu ñu jël pool ak ñeneen ñi ñu tëjoon dénk leen njiitu xare bu tudd yeliyus mi bokk ci mbooloom xare mu buur ñu dugg ca gaalu dëkku adramit guy taxaw ci teeru asi daldi tàbbi ci biir géej te aristark mi dëkk tesalonik ci diiwaanu masedowan ànd ak nun ca ëllëg sa nu teer sidon yuliyus laabiir ci pool may ko mu dem ci ay xaritam ngir ñu ganale ko bi nu fa jógee nu dem ci biir géej leeru dunu sipar ci feggu ngelaw li ndaxte ngelaw li dañoo soflu ñu jàll géej gi janoog diiwaanu silisi ak pamfili teer si mira ca wàlli lisi foofa nag njiit la gis gaal gu jóge aleksandri jëm itali mu dugal nu ca noonu nuy dem ndànk diiru fan yu bari ba janoog kaniid ci kaw coono bu réy te ndegam ngelaw li mayunu nu jëm kanam nu leeru dunu kret ci feggu ngelaw li janoog salmon nu romb fa ak coono yu bari agsi ci berab bu ñuy wax teeru yu neex te dend ak dëkku lase fekk booba yàggoon nañu ca yoon wa te dem ci géej daldi aytal ndaxte jamonoy kooru yawut ya wees na moo tax pool digal leen ne gaañi gis naa ni tukki bi ëmb na musiba ak kasara ju bari waxuma gaal gi ak li mu yépp waaye sunuy bakkan sax xej na ci waaye njiit la sobanteel waxi pool dëggal dawalkat ba ak boroom gaal ga te gannaaw teeru ba neexula lollikoo ñi ci ëpp mànkoo ci jóge fa dem ci biir géej ngir wuta agsi finiks bii teeru dunu kret te janook sowu suuf ak sowu kaw nu lollikoo fa noonu bi ngelaw lu woyof liy jóge sud wole ñu defe ne mën na noo sottal seeni pexe ñu wëgg diigal daldi tefu ci dunu kret waaye nes tuuti ngelaw lu wole penku ñu di ko wax erakilon jóge ca dun ba ne milip ci suñu kaw mu ëpp doole gaal ga daldi ko wat ba nu bayliku daldi yal ñu daldi daw leeru dun bu tuuti bu ñuy wax koda ci fegu ngelaw rawale looca ga ca kaw gaal ga ak coono bu bari bi ñu ko yëgee ñu fab ay buum ngir laxas ca taatu gaal ga ngir ragal daanu ci suuf su nooy suñuy wax sirt ba noppi ñu daldi sànni diigal ngir wàññi doxub gaal ga ñuy yàlle noonu waaye bi nu ngelaw li sonalee bu metti ca ëllëg sa ñu sànni la gaal ga yeboon ca géej ga te ca ñetteelu fan ba ñu sànni ak seeni loxo jumtukaay yi ñu yeboon ngir fàggu noonu jant bi ne meng te biddiw ne mes ay fan yu bari fekk ba tey ngelaw li di wol ak doole ba sunu yaakaaru mucc gépp tas bi loolu di xew fekk gëj nañoo lekk pool daldi taxaw ci seen biir ne leen gaañi li gënan mooy ngeen déglu ma te bañ a jóge kret ba indil seen bopp musiba ak kasara ju réy ji léegi nag maa ngi leen di dénk ngeen takk seen fit ndax gaal gi rekk mooy yàqu waaye kenn ci yéen du dee ndaxte ci guddi menn malaaka dikkal na ma jóge ci yàlla sama boroom bi may jaamu mu ne ma pool bul tiit faaw nga taxaw ci kanamu sesaar te yaa tax yàllay aar bakkani ñi nga àndal ñépp moo tax gaañi takk leen seen fit ndax wóolu naa yàlla ne lim ma wax dina am waaye war noo luf cib dun ca fukkeelu guddi ga ak ñeent ñu nga doon jayang-jayangi ca géeju adriatik noonu ca xaaju guddi dawalkatu gaal ga defe ne dañoo jege ci suuf ñu sànni nattukaay ba ci biir géej mu jàpp 40 meetar dem ca kanam tuuti sànniwaat ko jàpp 50 meetar ñu ragal ni dinañu fenqu ci ay xeer kon ñu daldi sànni 4 diigal ci geenu gaal ga di ñaan bët set waaye ci kaw loolu dawalkatu gaal ga taafantaloo sànni ji ay diigal ca boppu gaal ga fekk dañuy fexe jël looco ga ba raw waaye pool ne njiit la ak xarekat ya bu ñii desul ci gaal gi du ngeen raw noonu xarekat ya dagg buum yay téye looco ga bàyyi ko mu wéy bi bët setagul pool sant leen ñu lekk mu ne leen tey mooy seen fukki fan ak ñeent yu ngeen ne jonn lekku leen mosu leen dara maa ngi leen di sant nag ngeen lekk ndax noonu rekk ngeen mën a rawe
ndax genn kawar du rot ci yéen. bi mu waxee loolu mu fab mburu sant yàlla ci kanam ñépp damm ko daldi ko lekk. bi ñu gisee loolu ñépp dëgëraat ñu daldi lekk ñoom itam. mbooleem ñi nekkoon ca gaal ga mat na 200 nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn. noonu ñu lekk ba suur daldi sànni pepp ma ca géej ga ngir woyofal gaal ga. bi bët setee nag xàmmewuñu réew ma waaye seen nañu ruqu tefes. noonu ñu fas yéene ca teeral gaal ga bu ñu ko manee. ñu dagg diigal ya bàyyi leen ci biir géej yuy waale baar ba noppi firi wiiru kanam ga jublu ca tefes ga. waaye ñu dal ca tund suuf ca bereb bu ñaari korong daje. gaal ga daldi fa luf boppu gaal ga nuur bu baax ne fa tekk te dooley duus ya daldi toj geen ba. bi loolu amee xarekat ya bëgg a rey ñi ñu tëj ngir ragal ñenn ñi feey ba raw. waaye njiit la bëgg a musal pool mu tere leen pexe ma. mu sant ñi mën a feey ñu jëkk a sóobu ca ndox ma ba jot suuf sa. mu sant ñi ci des ñu def noonu langaamu ci ay dénk mbaa ci tojitu gaal ga. noonu ñépp jot suuf ci jàmm ak salaam.